station de service fay Mbenjaay bu muy génnee kër gi daal ay mur la fa bàyyi. ay mur la fa bàyyi mur la fa bàyyi. porte fenêtre chaise anglaise contact lampe lépp la dindi. mais moom nee na moom moo rafet moom moo kër gi 3 chambres. mais kon bi ñu koy jox kër gi du woon dara quoi. non 3 chambres la. mais ñun loolu lañ wax mu prouvé que parce que ñun am nañu contrat boo xamante ne marché bu 48 millions la mais au moins kër bi ñu ko koy jox. son prédécesseur était ministre bàyyi na fa bunt ak fenêtre quand même. waaw mais bàyyi na fa ay carreaux. yéen kay réclamé leen ko 3 chambres ya ngeen ko état joxoon. mais waaye la nga xam ne moo ko wax ne moo ko fa def amul la mu fa wax ne moo ko fa def amul autorisation pour def ko fa. këru état mënoo ko modifier te amul autorisation loolu mooy condition yi. beneen bi mooy amul fenn fu mu prouver que ne moom moo ko fa def au contraire ñun ñoo prouver que ne ñun ñoo fa def 50 millions pour tabaxal ko bâtiment yooyu. avec des documents à l'appui un contrat de marché des paiements et une lettre qu'on a écrit à l'entreprise ne que kër gi bi nga fay ñëw en 2014 di ko réfectionné lan nga fa fekk mu ne nii laa fa fekk nii laa fa def loolu lañ jël comme dossier ñu porté ko plainte pour destruction de biens parce que quand même loolu mënuñu ko seetaan man mën naa d'accord mu ne maa fa def lii nañ ma ko dédommagé mais di dem yàq kër gi parce que yàq la chaise anglaise bàyyi ñu fa chaise anglaise lépp la ñu dindi si kër gi lépp la ñu dindi contact lampe lépp mais loolu nag état mën te ñàkk fayda baat di leen jaajëfal bu baax gis nga kon 2012 ba nga ni Mbaye Ndiaye ma nga fa remplacé Ousmane Ngom ministre de l'intérieur moo nekkoon ci kër googu bi Mbaye Ndiaye toogee ñu dindi ko dañ ko bàyyi ci kër googu léegi nag ki remplacé Mbaye Ndiaye muy général Pathé Seck moom dëkki feneen foo xam ne état moo ko moom comme tappale yi ngeen di wax nii rek ñu continuer bàyyee ko suñu kër te 2 mois après buñ la wuutoo rek nga war a ginnaaw perte nga sa fonction ci nga war a évacuer génn kër ga. kon loolu même buñ ko continuer woon tey Mbaye Ndiaye nu duwaa saa maanaam tey ci fonction boobu amaana xaj na am na leneen luñ ko fal mais logement boobu mooy daf ñu ko waroon a fay loolu dana ñëw ci kaawu Cheikh Seck ak CCT. waaye ci fii lan moo tax Mbaye Ndiaye mën a def lu mel nii parce que dañu fal njiitu réew mu ñàkk jom mu tudd Macky Sall ñu teg palais de la République teg ko pour moom dëkkul ci palais bi waaye dem këram gële Mermoz man yàgg naa ko wax nit ñi muy nag lu ma xam dara ndax xam naa ñoo xam ne dañ daan réfectionner wala di changer lépp tout ce qui est domaine électrique wala plomberie wala ci ñeneen bac bureau architecture ci boppam lañ doon nekk ci seen digal état Sénégal dem di entretenir kër Macky Sall maanaam tey lépp luy luxe lu ñu waroon a sax def ci palais bi wala nangam lépp luy luxe ñu def ko ci këram googu parce que baadoola nga solal mbubb muy baadoola nga teg ko président muy baadoola nga fal ko ministre muy baadoola rek lay mën a doon kon ñi ñu jiite woon ay baadoola xewit bu bon woowu nag ginnaaw ki ko jiite moom mooy def jëfi ñàkk jom jooju ki nga xam ne moom moo ci topp ministre de l'intérieur bu wàccee toog ci kër ga mu nekkoon léegi yow ñu jox la genn kër nga gis ne meuble yi nangamul amoo droit naan da nga ciy changer ci sa xaalis parce que fonction état la da ngay bind ne sama nangam ak nangam dama ko war a kii ñoom ñu ñëw buñ ko xoolee xam ne dañ ko war a def nga soppi ko waaye ci alalu Sénégal tey ñi ngi koy wax mu doon lu xoromu ci yéen chaise anglaise am na ci yoo xam ne dañu seer ba jéggi dayo alalam la wala alalu état leneen la buñ la waxee contact tey benn contact simple bu yamamaay ça coûte moins de 2000 francs dama lay jox exemple rek mën naa la jox Captica wala yeneen ak yeneen yoo xam ne yu luxe yu rafet yoo xam ne dafay rafet am qualité 2000 francs mën nga ko am léegi nag nit mën nga dem à la place de 2000 francs mën nga dem jënd contact buy jar plus de 20 000 même plus de 100 000 francs sax mën nga ko jënd selon gamme bi ngay soxla léegi loolu su fekkee ne ban alal lañ ko jënde chaise anglaise noonu ay porte gis nga ne porte tey mën nga jënd porte 15 000 francs wala 20 000 francs mais porte mën nga ko jënde 1 million wala 2 millions yu demee noonu léegi bu fekkee ne tey da nga ne lii laa fa soxla tey ñu soppi loolu tey ngay dem bu dee baadoo la nga am beneen kër mais da ngay dajji loolu mais boo dajjee loolu au moins sax yow demal def fa lu yamamaay mais dajji lépp yóbbu façon bu mel nii nag moo di baadoo la ñu déglu Elimane Pouye bu baax a baax ba noppi dégg ko am na sax fu ñu ko laajee foo xam ne ñu ngi koy wax maison de l'ONU nga xam ne ci 13 jàpp 14 hectares 82 000 mètres carrés
82 000 mètres carrés ndekete 211 milliards TTC lañ ci def 11 milliards TTC yooyu yëpp lan la dafa am lu ñuy wax garantie des souverains de l'État nga jël benn société privée boo xam ne mi ngi tudd envol immobilier nga dem jox ko mais société boobu dem lebi banque état garanté ko maanaam def garantie boo xam ne tey boo ci dellu woon ginnaaw dañ koy dindi ci sa ay notes ñu jël suñu 211 milliards tabaxee ko maison de l'ONU boobu tey maison de l'ONU boobu tey suñu 211 milliards ginnaaw buñ ko tabaxee tey lan ngeen di gis mooy nii mu mel ak architecture bi ngeen di gis su leen neexee waxaat naa leen ko ay juróom benn la 66 666 tey 666 yi tey fois 2 su ngeen demee ci seen clavier bu leen neexee sa dugg leen YouTube c'est un chiffre diabolique affaire c'est typiquement franc-maçonnerie des Illuminati léegi ñu ne état Sénégal maanaam ay yëpp yi branche ONU yi nga xam ne tey c'est local maanaam pour Sénégal lañ ñu ne war nañu jege 21 jàpp 22 yooyu ñu ne état moo leen di héberger ci liñ dul fay mais mu amaat yeneen 12 yoo xam ne c'est régional maanaam tey ONU la Côte d'Ivoire da ciy jariñu Guinée keneen ak keneen léegi ñooñu ñoom dañuy fayal seen bopp doon fay lu seer léegi bi gouvernement bi ñëwee ñooñu niñ ko jaay ñoom dañoo bëggoon a def Sénégal mu nekk ëpp maanaam ONU lépp luy mbootaayu xeet yi di fi daje comme ça mu mel ni moom mooy dalal ONU pourtant banqaas yi ba ci New York fa ñu nekk Amérique fa nga xam ne fa la ñu nekk dañuy fay ñu ñëw Sénégal ne duñ fi fay dara bi ñëwee ñu ne leen nañu renégocier mbir yi ñoom ñu ne affaire yi fekk Donald Trump moom dafa ñëw ne day dindi yooyu ñoom ñu ne léegi mënatuñ ko def parce que Donald Trump dafa teggi affaire yi waaye léegi Donald Trump moom subventionné tu deful leneen ak leneen ñun léegi Sénégal ñun ñoo war a supporter loolu léegi Sénégal ne kon moom ñi mën a dëkkal foofu dana leen dëkkal waaye day dem xool ñoo xam ne état la ñuy service su état yi ñu yóbbul leen ko ñoom ñu proposé ne non am na ay organisme droit de l'homme ñoo xam ne ñoom xaw nañoo méngoo léegi ñooñu la ñuy imposer pour ñu tegal leen fa mu nekk ci waxtaan. man nag fii dama bokk ci ñi nga xam ne sénégalais yi nga xam ne dama gëm ne ñun dañu am problème mu prison te képp ku ci ànd ak man xalaat man damay xalaat teg benn pétition boo xam ne forcé wuñ kenn mais ñu wax Sénégal ne ñun maison de l'ONU bii nga xam ne 14 hectares la ñu ngi ko tabax fii te am ay problème maanaam te 2000 agents lañ fa prévoir 2000 agents dem leen fii ci Rebeuss la fa tëdd ci prison yi milieu carcéral bi ñaataa fa nekk ci loo xam ne 800 personnes rek ñoom la waroon a jël tey ëpp nañ ñun 2000 foofu prisonniers wala 3000 yoo xam ne ci niñ ko waxee ëpp na fa kon tey lii nga xam ne ci lañ ñu dugal engagé Sénégal ci muy fay at mu jot mu fay 12 milliards pour man nañu ko jël def ko kaso fii tey foo xam ne dafa mën a jël 2000 agents suñ fa tëjee ay prisonniers ci ay box war na mën a jël 8000 prisonniers ci buñ fa xoolaatee renforcer waat gis ngeen 14 hectares du ay caaxaan mën nañ ko renforcer waat defar ko ba nga xam ne mu nekk lu symbolique parce que man kër gi ak yëfi saytaane yi nga xam ne moom lañ ko tabaxee man dama ne woon carrément buñ ko tojoon sax rajaxe ko waaye 200 milliards 11 milliards rajaxe ko problème la kon ginnaaw ci wàllu kaso la war nañ ko mën a am neneen nuñ ko defaraat ba pare ci architecte yi ñu xool nuñ ñu modifier mbir yi ba nga xam ne nii mu nekkee chiffre 6 yi danañ fa dolli ay bâtiment ba nga xam ne cadre bi boo ko jëlatee vue aérien dootu la jox lii mu lay jox parce que lii c'est purement diabolique c'est franc-maçonnique loolu ci boppam moom laay sàkku nga xam ne am na neneen nuñ mën a modifier affaire yi indiwaat ko ba nga xam ne danañ fa def ay bâtiment yoo xam ne dana mën a habilité dalal ay lépp luy prison yi tey ñuy wax tey ci Ndakaaru am na yu war a mën a tuxu bii di camp pénal tey man dama gëm ne ak bu Rebeuss bi yëpp war nañu mën a tuxu dem foofu lépp ne fa ak yeneen prison yoo xam ne yu ñu war a mën a defaraat la parce que def nañ ci liñ ci war a def yëpp modifier rek moo ci topp
loolu laay proposé mais pour wax leen rek ne lii da ngeen gis ne suñ leen doon wax dette cachée ak yu ñu nëbb xoolal lii niñ ko defee ba ci këru Cheikh Seck gi nga xam ne moom la jaay état Sénégal ci 1200 mètres carrés alors que même état boobu ci ñaata plus de 20 milliards TTC alors que Sénégal demaat jëndaat fële ci Diamniadio ak Sénéginda les mêmes nombre d'immeubles 8 étages ci superficie plus de 3000 mètres carrés même somme gis ngeen li leen Ousmane Sonko doon wax. lii nag dafay war a may bépp sénégalais bu la neexee bul bëgg Ousmane Sonko wala Diomaye mais c'est le moment ñu takkatoo def benn bloc jàppale suñu état ndax li tax ñu war a jàppale suñu état bu ko yeneen réew mënee def xool leen Burkina Faso nga xam ne bi seen état ñëwee xam ne lii moo leen di xaar askan wi dañoo jóg fonctionnaire yi la ci ëpp taxaw ne nangu nañ ñu dagg seen 1% ci salaire bu nekk pour mën koo dooleele état waaye am na boisson boo xam ne foofu dañu nangu ñu teg ci 100 francs pour mën koo dooleele état 100 francs yooyu sax ñoom dañoo mujj ne dafa néew nañ ci dooli 50 mu nekk 150 loolu jural leen koom at mu jot danañ jël nangami kilomètres àpp ko ci 5000 kilomètres de route yoo xam ne état bi moo ko war a tabax gëndale fépp fu yoon amul woon ñu mën ko fa def waaye am na benn usine tomate boo xam ne moom lañ fa doon def ñeneen moom ko tey dañu ne askan woowu dañ ko privatiser ba ñu taxawal seen usine ba parce que li ñuy bay ci tomate dafa bari soble bi noonu la mel waaye yeneen sociétés yi nga xam ne ay doomu bitim réew ñoo ko moomoon ñu fexe ba burkinabé yi ñu privatiser ko maanaam jëlaat ko burkinabé yi jël ko ak lenn ci Afrique tey c'est le moment ñu solidarité ñun ñëpp derrière nos gouvernements le peuple africain ba pare di bañ nag ay chef de l'état kuluna di ñu jiite gis ngeen Alassane Dramane Ouattara mi ngi paree amaat 4e mandat lii la Macky Sall bëggoon kon foofu dañuy wax jaaraama Ousmane Sonko ci bu mu xool boppam rek jël intérêt yi projet bi fii Alassane Dramane Ouattara nekk kon lii ngeen fi gis Mbaye Ndiaye def ko ak yooyu yëpp lii moo taxoon nit ñi takk ci nguur gi bañ na du jeex ñay fen di feeñ ñay tappale di tappale maas ak ma jambal gi di manipuler danañ ñëw ci moom balaa yàgg ak ñooñu ñuy faat ñi di tëj ñi di exiler ñi pour nekk fi kon jaaraama Ousmane Sonko bi nga xamee ne li Macky Sall bëggoon mooy 4e mandat waxuma sax 3e comme que waaye 8e mandat comme Paul Biya heureusement bi ñu amee suñu Ousmane Sonko di ko jaajëfal di ko ñaanal tukkeem ba mu nekk gis nañ yóbbu ko ci place Atatürk bi nga xam ne moom moo libéré le peuple turc ñoom bu ñu amee seen Atatürk it ñun am nañu suñu Ousmane mbër gu Sonko bu Sénégal jërëjëf.